suñu xaalis. sëy na. yi beneen sangat la boo xam ne. ki mag ñi dañ ko daan liggéey. moom kenn du ko sangoo lu weesu ñetti fan. maanaam ci at mi weer wu nekk. moom lañuy wax ne boo ko dee jëfandikoo. sa ëllëg bi ne mooy gën sa démb. maanaam bis boo weesu rek. gën beneen bi moom daa nekk. macha allah. sangat bi kéemaan la. bi ñoom xam naa danaa la ci. liggéey moom. ku ndaamal kooku bi butéel bu ndaw. butéel bu ndaw moom la ñëpp di wax de moom. wadul kooku daa foor. ñu Pape Jund daa mel ne xam na ko moom. suñ Pape. bii de moo gën a doy waar suñu xaalis. est-ce que. lii. kon nag adresse baa ngi noonu quoi Cité Basse en face gendarmerie Franc-Tireur. xaalis lii du caaxaan. ok macha allah. résultat moom ci loxo yàlla nekk waaye loo bëgg am ndam lu ne dañ ci sonn. dëgg la de. am déet. dëgg la de. comme ñu ne ci caaxaan sax dañ koy organiser. dëgg la de. waaw yow lii donc fii donc la amee de parce que maanaam garab bi benn avant nga koy defar nga koy wan ni ñu koy defaree. loolu yow donc ko ñeme de maa defaru biteel noonu rek mu jóge ci àll ba. am na ci ñoo xamante ne mën nañu seen xel mën naa Yacine Gueye su ma noppee. maa lay wax ne la vendredi maa ngi war a génn. am na garab goo xam ne maa ngi ko war a wute ji ba gannaaw boo génnee Daara Jolof. xam nga loolu dañuy taal sa oto dagg sa yitte dem uti ko ñëwaat. wallaahi. gis nga ci suuf ba léegi yaa ngi gis ndékki sax dafa googu ñu ngi ci ban heure instant bi. instant yii ñu ngi ci 17h presque. presque 17h. kaasu café yi suuf ba léegi. yombul liggéey bi caaxaan de. daa métti de. waaw. dëgg yàlla liggéey léegi yow sa numéro bi da nga koy joxe waale waat encore pour sangal bi. waaw 78. 78. 439. moom mooy livreur bi moom boo ko jotee rek mel na jot nga ma. dëgg la. garab boo bëgg ci kër gi rek boo ko ooyee dana la ko mën a dugalal. bu dee GP nga nekk wala waaw mais boo ko bëgg ñëw ci kër gi mu tegtal la. incha allah 78 439 31 70. ah mais naa bii moom dina saf saaf de moom. suñu xaarim lii. xaarim lii kéemaan la. est-ce que. bàyyi ba ma ñëw jàmm rek. ba def ci. nee naa la kii. lu ko sangoo te say mbir di sotti moom mën ngaa jëm càngaay ma. ñetti fan. macha allah weer wu ne ñetti fan nga ko ciy laal. dañuy wax ne boo ko dee jëfandikoo. sa tey ju ne mooy gën sa démb. bis boo weesu moom. ah tey moom yëg naa yokk na bu baax. macha allah. xëy na ci yàlla ci des. suñu borom nag mu amul kilifa. moo ne lay doxalee ay mbiram. dëgg la de. macha allah.